bismillah salam salam di len jox sen waccu way yeen ñep di len ñaanal jamm di len wax deewene di fekke len di len balle mak bal na len wax di len wax ne dafa am luñu genné muy manam titre mu ngi tuddu ngane duñ ko wax ngane duñ ko wax boko déggé muy manam luñu wax la nak muy déranger ñep mais te deug la waaw mais di len ko wax nak parce que ñom néna ñun buñ ko wax mais ñun dañ koy wax parce que lolo ñu taxaju ku bëgg xam lolu ko ko Instagram di nga ko gis nenañ leen ñun bañuy nekk fa la difa te fa la dañ fay yegg ku ne fekk nañ fa Karim Wade fa la ñu fekk Bamba Dieye fa la ñu fekk Jean ki ñu ngi xote ay Barthelemine Diaz fa la ñu fekk Idriss Seck fa la ñu fekk kon ñun ñu nekk yeneen ak yeneen ñom Kele Dor Sen fa la ñu fekk fekkante nañ fa ak yeneen ak yeneen ak yeneen amna du man rek amna ñeneen ak ñeneen ño xam den dañu wara wax lepp ci page la ci mbay YouTube kod len ko fa nak Instagram dina tang jeur te ragaluñu lolu te tous deureum dara du xew